acca salaamaaleykum wa àddina suñu mbokk internet ci Albourakh TV yi comme ni nga ko waxee rek dañuy wéyal actualité bi nga xamante ne moo jëm ci Liss Ndiago mu nekk un frère li ko dal nag kenn yéenewu ko di ko ñaanal fi mu nekk yàlla na ko jóge léegi ba ñëw fekk si famem fekk si ñi nga xamante ni ñoom la fi bàyyi waaye kenn nag ci ñoom koo xamante ni ci famem la bokk ci njabootam ku xam Liss Ndiago xam ko muy Daba bu Liss Ndiago gis nañ ko lool mu ràññee ci yëfu Liss Ndiago lool tey nag moom la ñëw seet si dañ koy bàyyi mu nuyu ko amee internet Daba ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay Fatou. maa ngi lay jaajëfal bu baax di leen fay di leen jaajëfal bu baax. Daba Liss Ndiago sa frère sa papa sa confidence sa lépp ci yow ku wax Daba wax Liss Ndiago ñu gis ni tey am na lu dal ci ndodam affaire bi nan nga ko yëgee ñu jàpp nañ Liss Ndiago. man yëguma ko woon sax daanaka si samedi bi laa ko yëg naka la lii si lii bi lañ koy jàpp vendredi bi man yëguma si dara suñu kër daa amoon sa tour famille foofu lañ nekkoon man suñu kër léegi nag man si samedi bi laa ko yëg ma xëy ñu may woo ma gis appel yu bëri nag yaa ngi dégg après ma ne nii waaw appel yi moom lan la may jël maam ku ma woo mu ne ma waa yow loolu laa yëg sa mbër bi mu ne ko lan la mu ne ma seen mbër bi dañ kaa jàpp mu ne ko kan ma ko Liss dañ kaa mos a jàpp xanaa si affaire làmbam bi la comme yooyu noonu xawoon jotoon fee am ñu ne non si affaire njàpp zoo bi sama xel ma ne Liss daa xamante ne njàpp zoo Liss xamante wul ak njàpp lii la laa si am. nga yëg ni Liss Ndiago dañ ko jàpp ci appartement am ay affaires yu ñu ko fekkee ci ay rumeur dara leeruñu ci tey boo déggee loolu en tant que nit bu jege Liss Ndiago tey yan témoignage nga def ci Liss. non man loolu bu ñu ma ko waxee gëwuma ko parce que man Liss xamee ma ko ci ay appartement Liss ku ko waaye xamal su koñam nga ko xamee ñun si moom rek lañ koy xamee parce que koñam rek la ñuy nekk tout le temps di kaf di foo di reetaan parce que man ak Liss du affaire caaxaan moo tax ñu xamante man ba nga xamante yàgg na du sax bëre moo ñu boole mais ku xamul danga xamoo. nga ñëw démb tribunal ñi daat koy àtte guñ ko sax ñi daat koy def li nga xamante ni mooy mandat dépôt Daba bi nga yëgee loolu ak assisté nu mel noonu na nga ko dundee démb. ñun lundi ba tey ñuy tribunal ba mercredi bi ñu tribunal yaa ngi dégg chaque jour ñuy nekk foofu duñ lekk duñ naan parce que dañuy gis suñu xarit fu mu nekk ni moom waru faa nekk te tamit man lu ma jaaxal ci problème bi ñun jàppandoo woon ñu bàyyi leen moom ñu jàpp ko. déranger dégg naa bàyyi nañ ko. déranger bàyyi nañ ko. jàpp zoo tamit bàyyi nañ ko. lu gënoon rafet sax moom comme que ñoom nañ àndandoo woon jàpp nañ ko bàyyi parce que Lissu ñëpp la du Lissu kenn dong Lissu àdduna la parce que TikTok bi nañ bàyyi tamit wax ji parce que nit ki boo xamul bu ko yàq waaw nit doomu jàmbur ne ku ko yàq danga kaa jurul ñun xam nañ bu baax kan mooy Liss ñun man lu may laajte mooy ñun ban réew lañ nekk ñun ban dëkk lañ nekk dëkk bi comme ñun suñu loi ñun wala ñun amatuñu loi si dëkk bi. waaw parce que ñun ay doomu aadama lañ comme ñëpp ni ñuy jàppee doomu aadama yi di leen bàyyi di leen ñaanal njëkk ñun noonu lañ amee autant pour ñaanal leen njëkk. ñun nag ñun moom la ñuy ñaan justice la ñuy ñaan parce que ñun instant yi ni amul leneen loo xamante ne nii dinañ ko si def. waaw démb yaa ngi assisté ñi ni kii di Liss Ndiago def nañ ko li nga xamante ni mooy mandat dépôt bi nga yëgee ndogal bi mu dal ci ndoddu Liss Ndiago lan jàngat bi lan la nan nga ko jàngatee. man moom laa njëkk a xalaat parce que kuñ musul ramas musuñu laa jàpp bëris lan lañ lay tëjee ay mandat dépôt ba pare xoolal Liss ñu nekk si ki ginnaawam Liss barki Seydina Muhammad kooku nit moo ko mën a nitam dafa mën nitam barki salaatul faatiha alalam du ko wécceeg leen Liss ku jaaxle si moom ngay ñëw Liss am na ñoo xamante ne nii barki Seydina Muhammad ñu bëri dañuy bàyyi seen kër ñëw si moom lu ma gën a métti mooy doomu aadama yi fu nekk la ñuy jóge di ñëw di ko fréquenté ku nekk Liss boo ko defee lu bon xamu ko boo ko defee lu baax xamu ko moom dafa jël ñëpp téye barki Seydina Muhammad am na ñoo xamante ne nekk seen kër am na ñoo xamante ne nekkuñu seen koñ yi ko ñoom Liss rek la ñuy nekk Liss mooy jox añ mooy jox reer mooy jox ndéeg barki Seydina Muhammad nit nag soo baaxee daf lañ lay jàppee barki Serigne Touba
lan nga léegi famem lan ngay dundee ak famem comme ni nga ko waxee Liss Ndiago nekk soutien de famille ay famem yaakaar ko ñu gisoon ko mu génn lancé benn message ni man warumoon nekk mbër mais bëgg a dimbali sama famille bëgg a dimbali ñi nga xamante ni ñi sama ginnaaw tey message boobu boo gisee Liss Ndiago lancé ko tey lii dal ci ndoddam tey jàngat bi lan la ak tey lan ngay ban message ngay wax ñi nga xamante ni tey ñooy famem yaakaar ko mu nekkoon soutien de famille. waaw si loolu laa njëkk a ñëw parce que Liss déggoo ma la xale bu teel a waaw am avenir waaw man ay mbokam ñoom ñëpp samay waay lañ ndaw ba si mag parce que Seydina Mohamed ñoom Samiyo ñoom Gabaar ñoom Fidèle ñoom ñëpp samay waay lañ ba si ñoom ay Laurent parce que yàlla buñ ma gisee dañ ne naa yàlla baax na yàlla dina ñëw te yàlla mënoon na kaa teg seen loxo mais xoolu loolu dafa ñëw fekk xale bu ndaw mu teg ko si loxoom xool nag attan na ko wala attanu ko su ko attanul woon da ngay jël teg ko leneen. Liss tey alalam bu muy liggéey di ko jox jaamu yàlla yi su fekkoon du si def lu baax yàlla xam na ni du yegg fii bu yegg. te tamit jomam ak fulam ak faydam moo ko yóbbu si lii yëpp Liss nitam moo ko dugal mun naa waat loolu. moom nitam Liss daanuñu ko woo sax mu dem. Liss da nga ko daan woo di insulté ba sonn du la sax faale. day nekk suñu nii di kaf di foo di reetaan mais Liss li tax mu dem moom yàlla moo xam. yaa ngi dégg. mais Liss lu tax habitude am ay dem yi nii. non biñ ko téye gis nga ko. non gisuma ko. demoo foofu ba gis ko. non gisuma biñ ko gisee ñu koy dugal ci auto police bi di ko def li nga xam mooy mandat. man Liss foofu loo yëg. mënuma woon dem ndax parce que man mënuma woon gëm ndax Liss instant nii fi mu toog nii dina fa nekk non parce que nit ki loo yaakaarul si moom bu la dalee pression bi mooy dem ba ëpp parce que man musuma woon gëm ni Liss lii dina ko dal. yaa ngi dégg man premier jour bañ ko yéegal si oto bi. mënuma woon muñ parce que su ma xoolee ñu nekk si ginnaawam ba pare ñu bëgg kaa sànq ci. ndeysaan bu jooy masa lu tax nga jàpp ni Liss dañ ko bëgg a sànq lu tax nga jàpp loolu parce que gis naa la nga def message boobu wax ni Liss dañ ko seetaan dañ ko bëgg a sànq lu tax nga xalaat loolu. ndeysaan masa ndeysaan. Liss amul kaso non ñun ñuy ànd ak moom ñun xam nañ bu baax. metti na trop. kan mooy Liss. parce que Seydina Mohamed des fois dama koy mere sax ndax nit parce que Seydina ku nekk damay woo téléphone naa ma booy doo wax sa mbër bi. ni muy fréquenté ma ne leen non gis nga nit boo nekkee si àdduna ñu lay bëgg dañuy bëri ñu lay bañ dañuy bëri. ñu nekk say noonu tamit dañuy bëri. mais Liss fii lay jaaree yeewu ba faw fii lay jaaree bañ a yeewu ba faw ñun nag dañuy ñaan juste dañuy ñaan instant ñun amuñu lu ñuy wax te ngir yàlla war sol ñu nekk si internet bi di wax xam nga loolu lañ ko dara ngir yàlla ñu ngeen a dimbali tamit ñu dimbali waale seen bopp parce que ñun mënuñoo taxaw si internet di leen tontu parce que dañoo am lu ñu naqari mais mënu maa wax si internet bi dinaa leen ngeen ngir yàlla war sol ngeen bàyyi xale bi mu nekk si jàmmam nit ki boo ko mayul may amoo loo ko jox mais bàyyi ko mu nekk si jàmmam ma loolu laa xam. parce que ñun. lu tax nga jàpp ni Liss dañ ko seetaan. waaw parce que dañ ko seetaan parce que man barki Demba Ndiaye ba ma seetaan Ama Baldé tey damaa gis mbëru làmb yu bëri dañoo ñëw. man damay wax rek te yàlla tax. damaa xam ne mbëru ñoo xamante ne mbëri mag lañ dañoo ñëw pour assister Ama Baldé. pour lu tax Liss fi mu toll nii ay mbëru làmb yi juguñu. mais am na mbër yu ñëwoon foofu. waaw parce que mbëru jàmm gën yi laa fi gis ak mbër boobu noonu dëkk feeni Diop de tamit maa ngi koy remercier bu baax. parce que gis naa taxawaayam ak ñoom Bou Siteu waa ak ñoom Amadia ak mbër boobu noonu lu mu tudd sa Balla Gaye xaw ma lu mu tudd sax. Boy Malika. waaw Boy Malika ak mbër boobu noonu te mu dëkk Caaroy bàyyi xaw ma nan Caaroy. mbër boobu te mu dëkk Caaroy tamit maa ngi koy remercier bu baax. waaw parce que Baye Mandiaye waaw Baye Mandiaye waaw. maa ngi koy remercier bu baax parce que gis naa ko barki dem ba mu bëree ba pare. dafa ñëw si tribunal assisté ku nga xamante ni moo di Liss. tamit wàll ak lu làmb tamit laay dégg sama loxo yi di leen ñaan parce que ñun man su ma génnee Liss Ndiago moo tax bu ma ñëpp xamee à cause de Liss parce que man mënu ma nekk si biti Liss ñu bàyyi ko si biir. man damay ñaan rek te yàlla war a sóori nañ ko baal yaa ngi dégg justice tamit rek la ñuy dégg suñu loxo yi di la ñaan. te en plus damay waxaat ñu nekkaat tamit ci internet bi di wax di yàq. nañ ko bàyyi. parce que
doomu jàmbur bu ko yàqul da nga kaa juum. yaa ngi dégg. parce que lii dafa métti. lii man tey maa yeewu. ma xalaat lan la doon defal loo xamante ne tey démb tey manqué na la. bari na bari na na parce que man lii yàlla xam na ne man si moom laa gisee sama téléphone sax si moom laa épinglé si kaw. lii man ma daf may woo damay message man lii si moom laa xam ne moom may toog ay benn heure bi woo ma diw xoolaatal sa entourage diw del xoolee nii di may conseiller comme ku ma bokk ndey ak baay. li du sama mbër de li sama mag la man moom dama jàpp ñoo bokk ndey ak baay parce que man su ma génnee si internet bi ba ñëpp xam ma à cause de Liss la man du ma génnee lambu Liss la su Liss amul combat damay nekk sama bopp. waaw nit ki nag soo xamul danga koy yàq. ñu Liss lu ñu defal ni fayu defuñu lenn dañ koo bëgg rek te yàlla tax te tamit xoolal supporter ami ku nekk instant da nga am lu la naqari boo toogee Liss. ndeysaan Massa ban message ngay lancé waaw maa ngi lancé tamit lu garaaw mooy nañ gën a xam seen bopp xam bu baax fi ñuy teg seen tànk yéen mbëri xam tamit bu baax yeneen ñan parce que ku ñëpp tufli nga tooy yaa ngi dégg ku ñëpp tufli nga tooy maa ngi koy waxaat tamit mbëri yéen ñëpp yaa na seen jàmm yàgg yéen ñëpp yàlla ngeen am jàmm am salaam ba pare yéen ñuy ànd ak Liss xoolaat leen seen entourage. problème entourage bi. loolu da nga koy confirmer. Liss de problème entourage bi. wax confirmation la. waaw parce que amul entourage bu baax Liss ay magam ku si mel ni gabaar kooku tamit man kooku aw ma sax lii yoon parce que ñun ay doomam lañu jàppee gabaar lu nekk dañ koy wax te barki yàlla jàmbaar la Samuel tamit même chose ndax bu gis nañ bu baax tamit moom. li muy jëriñ xale bi man damay wax rek te yàlla tax Liss lu nekk dañ koy waxal si ndoddam li alors que melul noonu tey bu ko yàlla suturaale ba mu génn fële di nga ne waxoon naa la ko yii yëpp yàlla baax na dina jaar dafa am sa benn sœur boo xam dafa bëgg sànni li nga xam mooy kàddu chéri mu acc amee internet yi dañuy wéyal waxtaan bi kii nag dëkkandoo ki nga xamante ne mooy Liss Ndiago nekk sœuram ñu bokk benn koñ dëkkandoo dañ koy bàyyi mu nuyu amee internet yi ñu lay nuyu soxna si maa ngi leen di ziar. yaa ngi ci jàmm bu baax a baax. maa ngi sant bu baax. lan la dafa am lu yëg nii wala. waaw li ma yëg moom la ñëpp a yëg. ndax parce que Liss dafa doon nit ku baax. dëkk ci koñ bi sekk ak ñëpp jàmm. day kaf day ree. li ko dal ni nag yéenewuñu ko ko. ndax fee ne jombul kenn. ku nekk nga fa. mais dafa nekk loo xamante ne benn message boo xamante ne dama koy lancé. Liss foog mu defaraat toogaayam. moom Liss Ndiago. ndax jamono jii nii ñi ko teg bët danoo bari. te Liss foog mu am mag boo xamante ne moo naan ko defal lii demal entraînement tëddal heure. Liss boo seetloo ñi muy ànd ñëpp ay moroomam lan dañ koo bàyyeeg sagoom daal. te lii warul moo mën a demee nii boo seetloo xolam moo ko tooñ. Liss xamul doxi xamul dara foo ko fekk ca koñ ba lay nekk di kaf di ree di mbalagante. lii laa xam ci moom. mais dafa war a defaraat toogaayam daal. mais lii nag ci lay xam mooy kan. bi nga yëgee def nañ ko mandat dépôt. dafa ma metti parce que ñi ko bokkoon ñëpp ñu bàyyi ko ba mu des moom kese. te moom def fi lu fi kenn deful. waxu fi lu fi kenn waxul. dafa rafetul parce que doomu góor la. te àdduna dañ koy xaar. te dafa nekk ci yoon waruñu koo jékki-jékki rek bëgg koo def mandat dépôt. man loolu ànduma ci. mais lancer message ban message ngay lancer. message bi may lancer nag mooy ñu dimbale ñu ngir yàlla ñun ñi nga xam ne danoo am ndey am baay am doom bàyyi suñu lépp topp Liss yàlla nañ ko bàyyi man loolu lay ñaan mais Liss bu ñëwaatee ci jàmm ak salaam. gis nga ku naan la bàyyi say mbokk ma ngay ànd ak ay mbokkam di dem boo demee ba xamatoo foo jëm delluwaatal fa nga jóge woon bu ñëwee ci jàmm ak salaam na defaraat toogaayam xoolaat ak ay àndandoom ndax lii nii am nañu ko yéene am nañu ko yéenewul. fii jàmm gën gii du ma jàmm gën sax Sénégal laay wax ndax ñun danoo soxor ñun Sénégal danoo soxorante suñu biir yéenante wuñu jàmm. tey jii mën nga am teraanga boobu noonu du ma la ko yéene
wala nga may xool ma lay ree ay bëñ yoo xamante ne nekku ci man loolu dañ koo war a arrêté gis na lu nekkul ci yow danga koy teel a dakkal bu ma leen wanee ni man dama laa bañ damay fësal ni man dama laa bañ mais ngir yàlla ak yonent bi ngi jëm Seydina Muhammad nanu bàyyi xale bi mu nekk ci yoonam am na ñoo xamante ne lii sa leen téye am na ñoo xamante ne lii sa leen di dundal ngir yàlla ak yonent bi encore une fois nañ ko bàyyi ngir yàlla ak yonent bi lan ngay wax famem li may wax famem mooy nanu yokk muñ xam ne lii jumte la rek jumte du ñàkk ku ne lay dal mais ñoom ñoo ma gën a xam seen doom ni mu mel li laay lancé famem ndeysaan acca am na solo